asalaamaaleykum mbokku Dak Médina ñu ngi leen di wax déwénati parce que tabaski bi ñu jógee nii waa Dak Médina par ma voix ñu ngi ñaanal ñëpp déwénati tey nag sama invité du jour di grand Sogui Dia mu nekk une personne très avertie ci échiquier politique u Médina ci échiquier politique u Dakar ci échiquier politique u Sénégal parce que membre éminent la bu LD. xaw ma sax mbaa yaa ngi fa ba tey ñu invité woon waxtaan un peu jàngat bi nga xam ne moom la ñu bëggoon tey ci élection législative yi ñuy jëm. di leen wax ni maa ngi leen di souhaité si tabaski bi nga xam ne moom la ñu def yàlla may ñu fekkee ko ay tabaski yu bëri amiin yàlla gën a yokk wërsëg bi donc si seen rajo bi ngeen am biir télé bi yëpp yàlla na si yàlla def jàmm. donc vraiment seen déplacement vraiment ak tàngaay bi yëpp mu méttee. ñëw pour liggéeyal Médina Dakar Sénégal donc bon jàngat bi mu mën a def si actuellement la vie politique en ce moment là concernant pour le début des élections de la campagne électorale jàngat bi ma si am mooy dafa mel ni les gens sont un peu découragés bon peut-être très timorés même ils sont timorés dans la mesure où li ñu yaakaaroon xëy na élection yi dina demee noonu demeewul noonu donc moo tax enjeu bi nekk enjeu bu xaw a doy waar depuis que le Sénégal est Sénégal xëy na mosuñu am cas bu mel nii quoi c'est un cas exceptionnel. cas d'école la. cas d'école voilà donc beaucoup vont ab dañ si jéem a jàngat mu nekk ay jàngat yu bees a bees constitutionnalistes yi aussi war nañ si jox seen xalaat parce que si situation bi nu mu demee nii bon loolu yëpp aussi li ko waral mooy dëkk bi ni mu doxee si 2 ans yi dafa dialogue jotul woon am dëgg. Les gens se sont quand même ils sont partis individuellement ku nekk taxawal sa bopp naan man la kii naan man la kii naan man la ñii tey ñu àndax lii suba duñu àndax loolu donc loolu day dem ba finalement day créer ce qu'on appelle une situation nébuleuse cette nébuleuse là nag c'est aujourd'hui c'est ce qu'on est en train de vivre ces moments difficiles même là oui. ñu gis ne Médina enjeu la. ñenn ñi sax dañ di wax dootul enjeu. yow nga nekk bokk nga ci conseil municipal yu bëri. nekk nga fi kenn gënu la xam la vie politique à la Médina. enjeu Médina ci élection yi lan la. enjeu Médina ci élection yi tey jii boo ko gisee mooy y a beaucoup de variations. variations yi dafa bëri mooy da ngay gis nit taxaw nee la man fii laa bokk ñëpp yaakaar ni foofu la bokk mu xëy benn jour nee la bokkatuma fii laa bokk àndax par exemple ay pouvoir wala mu àndax leneen. donc loolu day yàq base politique day dem ba finalement le militant qui est là wala le sympathisant wala la majorité silencieuse du xam fu muy teg tànkam si loolu. Les gens ne se retrouvent plus. Ils ne se retrouvent plus. Okay. C'est dû à ça c'est parce que y a toujours des variations yoo xam ne doo xam lan la tey nga nekk bleu suba nga nekk rouge donc loolu day yàq étiquette politique parce que li ma jàngat mooy politique actuellement amul idéologie ku yeewu rek def nga politique. parce que ascension sociale lay créer. voilà ascension sociale nag lay créer parce que nit ñi aussi benn affaire moo fi nekk mooy nit ñi nekkuñu fi léegi pour intérêt population bi mais ils sont là que pour leurs intérêts personnels parce que benn nit day taxaw rek décider nee la man lii lay def yéen ngeen topp ko parce que moo leen yore seen dépense yore leen seen añ yore leen seen reer loolu moo indi tey jii situation bi gën a difficile. man de bi ma doon politique depuis dans la clandestinité à la LD en MPT en 79 ñun on n'a jamais connu ça. ñun politique dañ ko def pour askan bi dañuy def politique pour défendre l'intérêt de sa population santé éducation environnement xam li ma la wax loolu bokkoon na ci préoccupation xam li ma la wax xale bu war a jàng école ku feebar war a faju ñu fexe ba mu faju sa kër bu amee problème mu oto mbalit war na fa ñëw jël ci mbalit bi problème de sécurité dëkk bi war nañ ko toppatoo lampe yi war na tàkk xam li ma wax war nañu éducation intérieure au niveau des familles extérieure et intérieure pour que xale bi am un comportement demee mu mun taxaw moom tamit ndëndëm def politique mais da ngay gis koo xam ne musul am éducation mu màggee noonu xëy nekk politicien mais politicien da nga war a nekk da nga war a am éducation ba pare nga xam lan mooy politique dañ koy jàng politique du damay yeewu naan sama maam moo doon politique man damay politique wala sama papa moo doon politique damay politique c'est une école à apprendre. mais sur ce ñenn ñi ngi leen di accuser vous les hommes de gauche parce que yéen a doon former la masse. bëri masse critique bi yéen a ko doon formé mais gauche les gens pratiquement dañuy wax ne presque amatul est-ce que là n'est pas le problème.
c'est que gauche bi sax am na mais les véritables gauches ils sont même parmi la majorité silencieuse parce que gauche am na ñoo xam ni par exemple je te donne le cas de la LD-MPT ñun depuis la chute du mur de Berlin la perestroïka le parti s'est éclaté waaw il y a eu des gens qui ont waaw beaucoup ont quitté beaucoup ont resté beaucoup ont quitté parce que ils ne se retrouvent plus maintenant. Les gens se sont voilà voilà c'est ça. Les voilà gauchistes se sont embourgeoisés. voilà effectivement. Est-ce que loolu tamit nekkul je pense que le réel problème c'est ça. voilà c'est ça c'est ce qui a créé la division mooy quand il y a l'entrisme par exemple nous au niveau de la LD en 93 dès que les gens sont rentrés dans un gouvernement il y a eu des frustrations parce que il y a des gens qui se disent écoute la LD n'a jamais connu l'entrisme dans un gouvernement mais aujourd'hui s'il y a l'entrisme ça va créer une division parce que y a des gens yoo xam ne ñoom finalement li ñu xam mooy garaawul nañu dugg ci gouvernement pour liggéeyal askan bi mais dugg bi ak ni ngay liggéeyee askan bi mun na indi ay problèmes dans ton parti c'est ce qui nous a arrivé à la LD ba finalement résultat bi tey ji moom nga gis ñaari LD couché ak LD debout c'est parce que depuis 93 ci congrès bi ñu ko def en 91 ci avec la chute du maire moom moo ñëw ba léegi moo ñu topp ba léegi c'est valable pour les autres partis mais parti de gauche moom man sant naa ci yàlla parce que man lu bëri li ci laa ko xam man j'ai milité xam naa ci lu baax lu bëri te jàng am naa ci jàngat bu bëri comportement politique bi ma am nii sax nii ci gauche laa ko jëlee parce que man j'ai jamais quitté les partis musuma militer dans aucun parti sauf que LD laa nekkoon ba à un moment donné j'ai eu des problèmes de positionnement des problèmes d'idéologie d'orientation moo tax ma taxaw tu as vu mais politique macha allah boo koy def il faut nga xam am idéologie. mais conviction politique qu'on le dise oui ou non pratiquement su amee bëritul. non conviction amatul il y a peu de gens qui ont la conviction ils sont ces jeux dañu toog seen kër toog jàpp seen ñàmbur du ñu wax politique du ñu def dara mais le jour des élections dañuy jël seen carte dem voter yi ñooñu ils sont là partout à la Médina à Dakar au Sénégal ailleurs partout ils sont là ce sont des gens qui ont une conviction qui croient à quelque chose parce que y a des gens yoo xam ne du ñu dem meeting seen kër dañuy toog di jënd seen journaux di lire di seetaan télé di déglu débat nit ñi di xool kan moo objectif ak objectivul mais léegi problème bi mooy dañu tuur xaalis actuellement ci dëkk yi dëkk boo fi tuuree xaalis doo xam qui est militant qui est pas militant. Est-ce que militant amati la. non militant existe il y a que l'alimentaire les gens ils sont là ils ne cherchent que leurs intérêts personnels waaw loolu laa gis quoi man. ok léegi ma bëggoon ñëw ñu def situation politique bi. pratiquement maintenant. ñu jëm ci élection yow ban gis-gis nga am ci les adversaires yi nga xam ne dañu nekk à la Médina di conquérir voix ñi ñi biir Médina précisément avant ñu dem ci biir département bi. waaw commune bi déjà ba pare. d'accord question boobu neex na tontu parce que actuellement adversaires yi nekk fii ñi nekk fii ñi nga xam ne ils ont été investis sur ay listes yi. xam nga déjà y a deux problèmes y a un problème boo xam parce que y a la liste suppléante moom mooy jàll. pour le Yewwi Askan Wi. bële c'est la liste majoritaire sauf que la liste du département de Dakar. dirigée par Barthélémy Dias liste boobu moom mooy liste Dakar. au niveau départemental. mais man jàngat bi ma jàngat moo di actuellement nii boo xoolee liste yi liste suppléants yi sax bu Yewwi Askan Wi xëy na ñu bëree nga fa amuñu expérience politique. c'est des réservistes des gens qu'on a pris comme ça et s'y attendaient pas on les a mis là-bas xëy na peut-être amuñu expérience institution xamuñu lu ñu ko xam parce que yàgguñu politique. boo seetee la liste majoritaire bu Yewwi Askan Wi y a des gens y a des politiques. wala ñu nekkoon te ñooñu bu ñu demul ça veut dire que fay problème dina am à l'Assemblée nationale. loolu aussi nit ñi war nañu si gëstu aussi parce que ñi ñu yóbbu suppléant da nga gis ni na la noo yow kaay nekk sama suppléant ça veut dire kaay nekk sama suppléant éventuellement s'il y a un décès ou maladie grave si ngay door a ñëw te la plupart en général cas yooyu c'est des cas exceptionnels bëriwul lu muy am donc foofu laa njëkk a donné joxe fay. En général les suppléants c'est pour remplir. voilà la liste. c'est pour non seulement remplir la liste n'est-ce pas et c'est pour essayer de satisfaire des militants de la 25e heure. waaw ça c'est pas des vrais militants quoi moi je veux dire. Okay. Les vrais militants sont des gens qui sont titulaires dans les listes titulaires et les gens qui sont dans les listes départementales. Donc, à vous entendre mooy titulaires yi ñoo nar a jouer ak remplaçants yi. voilà c'est ça. match dana ci am dans ce cas. non match dina ci am sax y aura bon parce que moi j'ai fait un décompte arithmétique politique hein. Oui. Ce qui me donne bon Macky il aura la majorité
mais il sera battu dans beaucoup de départements. Ça moom c'est ça parce que le Sénégalais ou le Dakarois ou le Médinois, plus particulièrement à la Médina, boo seetee bu baax variation bi am au niveau de la liste de Benno Bokk Yaakaar bi. Il y a des gens de l'APR qui ne sont pas d'accord avec nu ñu constituer liste départementale bi. Ce sont des gens qui gardent le silence. On ne sait pas si ils vont voter contre le liste ou pas. J'en ai même entendu des gens, des responsables qui disent que ñoom ils ne vont pas porter leur surface sur la candidature de tel ou tel le jour des élections. Donc ñu ñu porter Bamba Fall mu nekk candidat. neexul les apéristes de la Médina loolu nga bëgg wax. loolu waa les apéristes de la Médina parce que am na apéristes yu bëri yoo xam ne tey jii ñoom dañu ne ils sont frustrés parce que on les a pas nommés ministres mu ñëfuñu leen dara. Un matin on a appelé le maire de la Médina def ko ministre nee na ñooñu tey jii c'est des frustrés. Ce sont des gens qui ont duré dans le parti. Ce sont des gens qui ont organisé des élections plusieurs fois. Ce sont des gens qui ont tenu à défendre Macky Sall. Ils n'ont jamais cessé à défendre Macky Sall. Ce sont ces gens-là aujourd'hui qui sont frustrés, qui refusent maintenant de voter la liste de Dakar. Surtout, je veux dire, la liste de Dakar. Parce que c'était frustré, dañu naan ñoom gisuñu seen bopp. Donc politique bu demee ba mel noonu tamit gisuñu seen bopp rek ça veut dire que mooy li ma wax lu njëkk mooy idéologie amul waaw. man mais Macky il fait de la politique. Il fait de la politique. Il veut gagner Dakar avec les personnes yu mu yaakaar ne mën na gagner ak ñoom. waaw parce que ñi mu jël ñëpp soo defee quand même analyse c'est des personnes qui ont gagné chez eux. oui. Et comme on dit la politique arithmétique là. On ajoute c'est pas de la géométrie mais c'est de l'arithmétique. Est-ce que du loolu moo tax mu jël cette personne là. Effectivement parce que boo gisee mu leen jël on dit on additionne toujours à la politique. L'addition c'est la politique mais quand il y a la soustraction à la politique baaxul. Mais j'ai l'impression que ce que je sens aujourd'hui, il y a la soustraction dans la politique. Pour le départ des gens qui ont certains ont rejoint le parti au pouvoir, c'est sincère ou pas, on ne sait pas. Certains ont gagné, on dit qu'il a gagné, il peut encore nous aider à gagner Dakar. Là aussi, c'est pas tellement sûr parce qu'il y a des Sénégalais, des Médinois qui sont là, des Dakarais qui ont compris beaucoup de choses. Donc, à vous entendre, la Médina n'est pas gagnée d'avance. Allez, effectivement, la Médine n'a pas gagné d'avance. Ça, c'est sûr. Donc, c'est pas sûr que la partie au pouvoir, ça dit Benno Bokk Yaakaar gagne Médina. C'est pas sûr. C'est pas sûr que les gens disent. C'est pas sûr, parce qu'il y a des gens qui sont frustrés. Il y a des gens qui sont frustrés parce qu'ils ne savent pas où mettre leurs pieds. Xamatuñ ko. Ok. Waaw. Suñu jëlee ci département bi gis nañu ne plus de 100 000 voix la woon. Oui. N'est-ce pas? Oui. Oui. moom la Yewwi gagné woon. Oui. Benno. yaakaar nga ne ñoom mën nañu revenir sur gap bi ñu leen gagné woon. Kan waa Yewwi. waaw ndax waa Yewwi est-ce que Benno mën na revenir si score bi ñu leen gagné woon. waaw parce que problème bi yëpp yaakaar na le Benno di am. Benno dafay yaakaar ni dafay naan Bamba Fall a gagné Médina. Aly Ndoye a gagné Plateau. Un autre a gagné. Léegi si par exemple à Grand Dakar. Grand Dakar. Maintenant si on récupère Bamba Fall. Si Bamba gagne, on peut dire que Dakar mën na remplacer li Barthélémy gagné woon département Dakar bi. Mais loolu aussi le cas de la Médina c'est un cas critique. Spécifique. Et si voilà à même revoir. Oui. Parce que l'électoral de la Médina ñoom aussi dafa am des éléments très frustrés. Waaw des gens qui n'ont jamais qui n'ont jamais connu la variation politique. Et aujourd'hui ils sont dans un cas critique, dans un cas difficile parce que xamuñu fu ñuy teg seen tànk. Parce que da ngay gis nit ne topp ne man Bamba laa àndaloon xëy ñu ne la Bamba mu ngi ci Macky Sall ça veut dire que aujourd'hui kooku bu fekkee àndul ak Macky Sall il va ailleurs. J'ai même entendu des gens je te dis ils disent qu'ils ne vont ni voter pour la liste Benno Bokk Yaakaar ni pour Yewwi. Donc le taux d'abstention dafa nar a bëri. dafa wala ñenn ñi ñoo nar a am chance. Voilà taux d'abstention bi dina bëri parce que ñaari camp yëpp am na ay Médinois yoo xam ne d'accord ñu votel Yewwi bi d'accord ñu votel parti au pouvoir bi au niveau à la Médina je veux dire bien. Oui. Parce que dañu ne ñoom xamuñu jeu bi quoi jeu bi xamuñu ko et comment ça c'est ni affaire bi demee déroulement bi baaxul aussi. Parce que loolu moo tax ma bëggoon interpeller le président de la à l'époque d'ailleurs j'avais même écrit une lettre pour moom mais jotu ko quoi c'est-à-dire président lu mu waroon def bu njëkk ba
mënoon nañu bañ a egg ba fii. En quoi? Voilà c'est-à-dire lu mu waroon def mooy reporter les élections élection daf ko waroon reporter. Mais ñoo ne date échue élection à date échue. Les Oui. gens l'ont piaillé, l'ont dit sur ci plateau yëpp. Voilà C'est normal oui aussi. effectivement c'est normal. Voilà. date issue mais ñoom même aujourd'hui l'opposition bu nekkoon sagom report mooy am Mais ils n'ont pas demandé. au début parce que ils croyaient Au contraire, ils ont martelé partout que na date yi am à date échue. voilà Voilà. mais ils Donc- croyaient que ça allait passer comme ni ñu ko xalaatee ñoom. Donc ils sont dañu tombé ci seen Ils ont été piégés, je veux même dire. Ils sont tombés dans un piège. Piège bi la parce que ñoom li ñu yaakaaroon ni loolu lay demee mais demeewul noonu booy kuy profité sax c'est le parti au pouvoir. Parce que tey jii moom la profité. moom lay profité. Parce que je te dis que Macky s'il a la majorité xam nga li ma la wax dina gën a rey opposition bi dina gën a rey opposition bi mais jàngat bi ma am daal moo di si sama xalaat sama jàngum politique ni ma ko gisee ñoom dinañu perte yenn département yi mais majorité bi ñoom ñoo koy am. Ok ñëw benn situation bu nar a extraordinaire. Supposition pour supposition su fekkee ne Yewwi gagné nañu dans le département de Dakar. Tout de suite Diaz Barthélémy day dem à l'Assemblée. Oui. Il devient à la fois maire de la capitale et député de Dakar. mu nekk doole. Est-ce que du ko yóbbu ci perchoir du yóbbu ci xelam ci perchoir bi mag bi bu gën a mag bi. À savoir la présidence de la République. Donc ça aussi c'est des calculs politiques hein parce que en général parce que lui il a toujours dit que man mon candidat c'est Khalifa Sall. Khalifa Sall son cas là bu fekkee y a pas eu une majorité à Yewwi si le parti au pouvoir moom moo dominé à l'Assemblée nationale Khalifa du nekk candidat présidentiel. Sauf magnanimité wu président de la République. Voilà c'est ça. Ok. Voilà donc loolu en général bu amee Barthélémy day fëgg Sonko fëgg foofu lay Yewwi di xare Yewwi circonstance bi ça va vers à l'explosion man maa la ko wax parce que c'est une création spontanée rek politiquement c'est pour régler des problèmes mais en 2024 le Yewwi va se diviser en plusieurs morceaux ça je te le dis parce que aujourd'hui c'est pas une unité bien organisée xam nga li ma wax parce que circonstance la ku nekk yaa ngi bëgg a nekk président. D'ailleurs commencé di craquelé wu tey benn sëñ Jamil Moussa comment dire bésu ñàkk Mansour Sy Djamil génn na. Effectivement. tey génn na ci. Oui. Donc mi ngi commencé di craquelé wu. Oui. li ngay wax ni est-ce que du loolu dañuy jëm ci dynamique boo xam ne implosion day am quoi qu'il en soit parce que égo yi dañuy taxaw bëgg-bëgg yi taxaw te benn fauteuil moo am ñëpp war ko pouvoir. Est-ce que les politiciens ne sont pas quoi qu'il en soit en train de jouer sur le dos de la population? Donc loolu moo tax ma ne la actuellement li nga wax ni le Yewwi depuis la sortie des listes les non inversés ou les mal inversés c'est la frustration foofu la commencé c'est aujourd'hui ceux qui étaient ñi nga xam ne ñoom Mansour Sy Djamil la ñoom ñooñu dañu bëggoon nekkaat député xëy na peut-être sax bon ñoom dañ ko def am na sax ñu leen reproché ne boo nekkee 2 fois war nga bàyyi parce que il faut que nit ñi am aussi li ñuy wax la rupture générationnelle. La générosité aussi. waaw rupture générationnelle. Oui. il faut que les politiciens quoi qu'il en soit parfois il manque de générosité. Mais effectivement c'est ça le problème parce que boo nee laax bi dama koy lekk ba mu jeex ñedd ko mais kii di ñëw suba du am lu mu nekk il faut quand même avoir le kii nga bàyyi nous on a fait presque plus de vie xam nañu mais tey jii actuellement nii suñu ay doom ñoo fi war a nekk ëllëg léegi politique loolu la. Il faut savoir passer le témoin. Voilà le témoin il faut le savoir passer à temps comme Senghor disait ko boo waroo ñedd affaire bi da nga ko war a bàyyi bu am na fa ba fa toll il faut arrêter xam nga li ma la wax nga uti jiwaat leneen xam nga li ma la wax parce que du député rek bu la neex nga def candidat présidentiel dañu naan am na olof yi sax nga baal ma olof yi monkul bu baax dañu naan mbote day weesu xaw ma lan. xar day weesu mbote donc yooyu day wane ni actuellement nit ki dafa bëgg toujours nekk ci ay position personnelle yoo xam ni rek naa nekk toujours naa nekk mais ñeneen ñi bu ñu nekk il faut que respecter aussi la démocratie aussi dans les partis yooyu yëpp amul. Malheureusement c'est le principal problème. Voilà li ñuy wax même les chefs de parti ceux qui lu ñuy wax sur 3e candidature. ñoom ñi ngi nekk ci 5e 6e mandat ci seen biir parti. Est-ce que loolu c'est pas le vrai problème. non mais xam nga loolu la démocratie dañ koy commencer ci biir parti. pour mën ko yóbbu ci
la place publique. boobu xam nga en général li nga wax loolu mooy ku nekk bu ñu ne la bu ñu laalee sa góom rek nga jooy mais góomu jàmbur da nga koy xoos comme li nga tu viens de dire ce que tu as dit c'est important quelqu'un qui demande à être n fois député mais lui il va dire à l'autre non il n'a pas droit au troisième mandat peut-être man sax bon Macky sur le cas problème mu troisième mandat sax en tant que politique apprentissage juriste jàng droit xam naa li ma xam naa ni actuellement troisième mandat sax waru ko mun a def xëy na peut-être loi bi wax na lii wax na lële troisième mandat war na ko mun a dépasser xam li ma la bàyyi. ne serait par la morale. waaw par la morale quoi donc bon débat boobu sax dama ne man dootuma si waxati parce que moom consciemment war na xam fu mu war a jëmee population am quoi mais concernant problème bi mooy li nga wax nii mooy yow da ngay xoos góomu jàmbur mais yow kenn du xoos sa góom baaxul mooy di nga gis nit koy def 40 fois nekk député mais yow boo bëggee présenter dara ñu ne la yow waratoo présenter donc loolu aussi c'est de l'égoïste c'est pas bon. est-ce que war ñu uniformaliser tout cela mandat yi mu nekk électif yëpp ñu am benn nombre de mandats boo xam ne mënoo ko dépasser tous les kii électifs. waaw mais effectivement loolu la ñu waxoon sax am na benn man assisté woon naa benn séminaire yàgg na ci affaire décentralisation ak yooyu on avait parlé de ça ñu ne léegi mandat yi ku def 2 ans rek 2 mandats député waratoo def ku def présidentiel tous les mandats électifs non juste un exemple rek pour te montrer boo nekkee conseil municipal boo ko defee 2 mandats bokkatoo xam nga li ma la nit ñi commencé woon ci étudier mais xam nga problème bi moom mooy da ngay gis koo xam ne dafa am base politique loolu moo ñu rey muy jigéen mu ne la man de candidate la donc tu es obligé parce que nitam yi ngay soxla boo ko deful doo jàll cas yooyu moo nekk ci dëkk bi mooy politique bi ñoom dañuy utiliser ay nit dañ leen ni yow kat dama la bëgg a teg fii teg la fii comme ça mu la fa tegee nga yow ma jox la poste bi nangam parce que dafa am ay mbooloo xam nga li ma la wax mbooloo boobu nag moo ñu daj mooy mbooloo boobu sax amul idéologie mbooloo bi mooy dañu naan kii rek diw rek laa topp diw boobu rek laay gis même bu diw doxalul dara ci dëkk bi moom ngay àndal donc loolu moo yàq Sénégal mooy li nga wax noonu mooy mandat yi dañ ko war a limiter nit fu mu war a yem na fa yem xam nga li ma la man daal loolu laa gis mais mandat wu troisième mandat bi bon man je crois que Macky bon il est conscient de beaucoup de choses xëy na peut-être il va pas revenir sur ça. mais il y a certains qui disent que lii su génnee ci élection yi pratiquement premier tour la pour moom pour troisième candidature bi. effectivement voilà loolu sax hypothèse boobu sax mën na jàll parce que nit moom mënoo ko waatal dara quoi mën na pare fii sax demander troisième mandat parce que on sait pas parce que bu amee majorité assemblée nationale majorité bu ko amee mën na demander troisième mandat foofu dëkk bi moo nar a am problème est-ce que ça vaut la peine. ça vaut jaru ko. le Sénégal est au-dessus de tout le monde. le Sénégal est au-dessus de tout le monde donc le Sénégal dafa am foo xam ni ñun ñoo ko bokk et puis nous sommes unis am na yoo xam ne dañu war a téye suñu bopp nekk suñu jàmm gérer suñu dëkk dans les normes yi nga xam ne mooy yoon musal ñu ci subversion des troupes yi fi nar a am parce que dëkk bi nit ñi sonn nañu sonn boo xam ni moi j'ai fait 43 ans de militantisme dans l'opposition là où je te parle je suis toujours un électron libre dans la politique parce que man lépp lu nga xam ne doxul dama koy wax je suis ici à la Médina amul ku ma xamul demuma bureau benn maire demuma bureau ban je vais même citer de nom demuma bureau Bamba Fall demuma bureau Cheikh Ba demuma bureau Seydou Gueye amul benn leader politique bu ne Sogui Dia fëgg na bureau am pour ne ko lii parce que moi je suis libre un électron libre xam nga lépp lu ma am maa ko amal sama bopp. un esprit encore libre waaw fu ma neex mun naa taxawal sama bopp. en tant que doomu Médina en tant que doomu Dakar. en tant que doomu Sénégal lan ngay wax ce dernier mot par rapport ak loolu ci échéance ci njëm yi élection yi nga xam ne dañ ci jëm mu nekk élection yoo xam ne dafa am importance d'une importance capitale. li may wax ci élection yi moo di on demande au bon Dieu de nous aider pour que jàmm mun fi am quoi parce que li ma gis nii saaga yi commencé am moi je n'aime pas les insultes je n'aime pas dévaler les gens nit il ne faut pas ngay wax ci moom lu bon parce que on sait pas jamais xamoo demee lan la tu as vu di nga gis nit waxal nit loo xam ni sax du dëgg nañu dal nañu wàccee tension yi nañ ko jéem a def ci jàmm indi jàmm ci biir dëkk bi ku ñu xam ne moom moo gagné ñu xam ne moom moo gagné ñu ne voilà diw moo gagné li may wax moo di suñu Sénégal bi nañ ñu ko jéem a aaral Sénégal moom la ñu am suñu patrimoine la buñ ñu ko yàqal ñii di yëngu-yëngu fii tey di def politique ay xale yu ndaw lañu ñun bi ñuy politique bu muy yàgg bi ñuy politique di jàng ba à nos jours musuñu xam affaire pouvoir
ñun on a été des gens yoo xam ne xamuñu woon sax ay affaire lii wala lële léegi nit ñi li ma bañ mooy politique du héritage politique du sama maam moo nekkoon député dama war a nekk député du sama papa moo nekkoon député dama war a nekk député politique da nga koy def pour xam situation dëkk bi xam askan bi lan mooy problème am na ñoo xam ne xamuñu sax affaire si askan bi xamuñu lan moo xew si dëkk bi nit ñi sonn nañu jàppalee xale yi ut liggéey nañu jàppalee xale yi mun a bu ñu feebaree ñu mun leen faj ñu xool nan la ñu mën a régler la situation de ce pays là moo gën ñuy commencer di indi ay problèmes tu as vu ñu xamal ne aussi en matière de politique c'est l'art de gérer la cité et que waaw parce que ñun sax amoon na benn le manifeste du parti communisme en 1848 bi ñu posé Lénine la question les questions brûlantes de nos mouvements dafa leen toog moom bu yàgg mu ne que faire lan la ñu war a def que faire boobu mu la ñu war a indi mais fii nit ñi ils sont là que pour ses intérêts da ngay gis nit topp nit jàppale ko mu xëy weddi ko waxal ko lu du dëgg dem yoonam wala nga gis nga koy topp tey ji mu ne la man kat utiliser naa la ba pare sànni la mais loolu sànni boobu moom moo indi frustration y a des gens yoo xam qui sont battus jàpp ay leader fii à la Médina ba pare leader yi sonal leen duñ leen gis sax am na sax ñu may réclamer fii nee ma tabaski bi ba tey leader yooyu doon leen jox temps bu yàgg fàtte nañ leen parce que bi Bamba Fall dégg naa ñëwee yaakaar nañ ils vont gagner les élections c'est là-bas le mal aussi il faut que nit ñi soigner encore nit boo koy jàppale ko te yàlla moo tax nit booy politique jàppale ko ci politique bi nit booy liggéey ak moom ci jàmm mais faut pas quand même ngay utiliser nit ki pour des intérêts yow leader bi intérêt boobu nag moo tax la majorité silencieuse est là il attend son verdict demain son verdict c'est quoi c'est parce que il a sa carte c'est son armam la lépp lay xool nan la demee nan la ko mën a utiliser jour boobu bu jotee dina la ne lii nga ma jotoon liggéeyal lii laa lay fay parce que liggéey bi du liggéey personnel mais liggéeyu gox bi la nan la gox bi comporté nan la gox bi di dundee nan la gox bi nekkee xale yi est-ce que ñu ngi jàng école est-ce que ñu ngi toppatoo xale yi faut pas verser de l'argent ici nit ñi di koy lekk parce que am na ñoo xam ne da nga leen jox xaalis ba pare suba ñu voter keneen donc yooyu yëpp aussi damay demander à ce que nañu delloo xel yi indi jàmm ci dëkk bi man daal loolu laa amul lu may wax ti wax ni daal jàmm daal la ñu bëgg pour Sénégal bi waaw jàmm daal la ñu ñaan yàlla di Sénégal xale nag xale rek la ay yeewi askan bi Benno Bokk Yaakaar ay leader lañu leader yeewi askan bi xale lañu amaguñu expérience moom laa na wax keroog sama benn waay mu ne ma leader ma ne ko ñooñu ñëpp c'est des gosses ay xale lañu wax amaguñu sax yenn expérience yi mais boo seetee bu baax bon baax na si sax quand même nga génn nga commencé def parce que ñun avant ñoom ñu am âge bi man à l'âge de 22 ans j'étais dans la clandestinité à la LDMPT tu as vu j'étais dans la clandestinité di xeex ba léegi donc loolu la même conseil municipal bi ma nekkoon si Bamba Fall là je vais t'en parler musuma d'accord si moom si idée personnelle yu mu doon doxal ba à nos jours mais toujours damay naan d'accorduma et ça arrête là-bas ma toog jàpp sama ñàmb bu defee loo xam ne avantage Médina la je suis pour si c'est pas intérêt Médina et je ne suis pas pour donc loolu laa doon doxalee donc li may wax moo di maa ngi leen di gërëm di leen sant di leen wax li ngeen di def nii aussi dina permettre nit ñi di gën a xam seen bopp si biir Médina di xam ni lii moo xew biir Médina parce que Médina bi si biir campagne bi ñëpp ñu ngi topp leader yi pour ay affaire personnelle yooyu jaru ko quoi booy liggéeyal sa dëkk booy jàppale sa dëkk donc loolu laa amoon li may wax di leen remercier si tàngaay bi métti bi ngeen ñëw ba fii sama kër damay interview di leen wax ni aussi man leader laa am na lu bëri xam naa ko si biir politique bi donc li ma mën a wax moo di yéen tamit presse bi ñu ngi leen di jaajëf bu baax. mbokk yi askan bi dégg ngeen li nga xam ne moom la Sogui Dia wax mu nekk li may wax encore une fois bi ñuy commencé une personne très avertie ci politique. mooy les écoles de gauche c'est très important parce que politique bu njëkk ba les masses critiques ñoom ñoo ko doon les zones de gauche suñuy dut baaraam war na leen dul parce que conscience bi nga xam ne moom la population bi masse critique bi waroon am ñoom ñoo waroon nekk les pourvoyeurs malheureusement on ne les sent plus nous les demandons ñu revenir parce que quand même comme disait l'autre la gauche n'a pas droit à faillir et ñu ngi faillir bi ñu commencé di embourgeoiser wu ñu ngi leen di sànni xeer ci loolu quoi qu'il en soit ñu ngi dem ci ay élection mu nekk ay élection yoo xam ne dañu ko discuter mais kenn du perte kenn du gagner Sénégal kese mooy gagner la cohésion sociale dana nekk quelque chose de très déterminant ci yi ñu jëm parce que
Sénégal kese moo ci war a am ndam. Sénégal sunu maam yi dañ ko hérité ci seen ayel ñoom ñu jox ñu ko ñun ñu war a transmettre ko ci sunu ay descendants donc dañ leen ko war a jox ci ñum niñ ko recevoir buñ ko yokkul buñ ko wàññi ñu leen jox rendez-vous prochainement ak benn invité wasalaam.